ñu ay noonu maa bëgg nga xam loolu nag. salaam soppee ajaratu Ngoy Fall bu baax mi jërëjëf gise gis nañ sa taxawaay rafet na waaye yàlla mooy maye ndam yàlla day jël ndam rek jox ko ku ko neex ñi ngi ñaan yàlla fii ak résultat yi nga xam ne la mooy yu mag yi ñuy xaar que le meilleur gagne ndax samay interview yi ma daan def yàlla def na yi ma def ci télé yi yëpp yi ma def ci site yëpp dama naan bu gënee ci moom yàlla na ko yàlla jox. kañ nga am ci oto yi kañ nga am ci oto yi yow sama xewu doom nga am ci oto yi ñun ñu ngi suñu juróomi oto ñetti 4x4 ak ñaari oto yu ndaw barke sëñ Fall man bëgguma arriviste ak nit ku defe ne yow yaa sañ wax di nga mën ñoo la ko gën a mën diw boppam rek intérêt rek. Eva du jaawet yow Eva ko wax affaire Eva xam nga lan la Eva yaa may tooñ de Eva Rouge yaa may tooñ man APR nag laa nekk wax dëgg yàlla bëgg dëgg APR laa nekk ba mu bëri doole di la yàlla toogal APR ba mu bëri doole Eva du jaawet dukat bul fàtte maa fa ñëwoon guddi ak benn borom 4x4 bu weex tal waa kay paaw tukulóor ba te njool man maa fa ñëwoon waa kay déedéet Oumou Sow li bëgg a indi moo fi amul ay arriviste ak ay waxi oto lay wax Oumou Sow bu nu waxee bu duggee ci gaamu xasante Oumou da ngay jël ndaare dooma xas de Oumou Sow barki Seydina Mouhamad Oumou Sow duma xas Oumou Sow gënu maa rafet palmarès Sénégal lan moo xew gise Oumou Sow dooma xas ba keroog jomal xiyam wala déggoo lu ma wax man bokku ma ci doomu ëmbali man kenn du ma présenté góor mu di ma yóbbu ci hôtel yi di ma kat Oumou Sow dooma xas déggoo li ma wax xanaa dooma xas réfléchiral man ngay waxal barki Seydina Mouhamad Oumou dooma xas barki salatul